waxaat ci beneen dénkaane bi si la def ci ajibatul wasaaya. Cheikh Abdoulaye borom dër bi yàlla na suñu borom yokk ay leeram. amiin yàggal ci Cheikh Mamadou Abibou. amiin yàggal suñu jëwër ñi taxaw ngont bi di ngont bu njëkk talaata bu njëkk ci weer. amiin Serigne Malick Diouf. amiin ngay liggéey sëñ Touba. ak nga bëggee sëñ Mamadou Abib. amiin bàyyi nañ la ak Cheikh Abdou borom dër bi. amiin ak ñun ñëpp diplôme bi nga jëloon Touba Loum jox ko sëñ Mountakha. amiin jox ko sëñ Mamadou Abib. mun la ali moom yéeme de mosuma koo gis. mosuma koo gis yàlla suñu borom daal dama xam gis nga liñ ci bind. waaw gis naa diplôme bu ne waaye bii mosuma ko gis. Amadou Sall Touba Loum Amin yow Touba Loum nga. alhamdulilah ak ñun ñëpp. ñaari ñi boole jàngal ko nan mun loo jàngal ko si daan ne woon kullu muridin bi yaluusu falyudim kullu muridin bi yaluusu yasxadu wa annoo min al asaamu baar gars yi nag duñu wax mais bii la ñuy wax rek te say son yi boobu moom lañ ma tuddee ma di borom njëriñ lu bari la boo kuri sub dund daam bu mu doon dégg na ko sëriñ bi wax ne murid bi aju ci moom jaxe la sëriñ booba wax ne murid bi aju ci moom nay jàngal Alxuraan sëriñ soo ko nag na ko bee ngay def dooram bii gis nga kon kullu muridin bi yeluusu fal yu din tilaawatan li xayri sikri